to simlay maa ngi doore maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu mbokki internet yi di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bokk ci structure PAP production bu Pape Abdou Fall di nuyu Mamadou Ibra Kane ndax sama doomu di jaay joo xam ne moom laay wax sama jabar bi koy wax Astou Fall mu nekkoon Sud FM Saint-Louis di magu Dieng Mati Fall papaam bokk ak sama yaay benn baay moom nga njëkk a boole ak Mamadou Ibra Kane ba muy njëltee ca Patte d'Oie Astou Fall mu nga bàyyi francophone wax ma qualité yi nekk ci Mamadou Ibra Kane wax ma lépp ci moom ki nga xam ne mooy DJ Box su ngeen demee ba Thiawé gi na ngeen dégg lu ko wax Dior Carré maam Dior Carré moom mooy maamu DJ Box mu dëkk cité des enseignants kii aw ma lu ma koy posé question ndax ñoom ñaar ñëpp dama leen a xam am koo xam ne daf maa teg am nattu ci làmb mu tax ba guddi réeru ma am koo xam ne mën naa ko yar bala moo tëdd dina wax ak man kon aw ma lu ma leen di posé tout ce qui est clair n'a pas besoin d'explication kii mën naa ko yar moom Abou Diassé lay ànd je suis le père de Coly Faye numéro 2 kii dafa taxaw bàyyi man doon jógee États-Unis ñëw ne ma kaay mu dem ma doon Papa Sow mu daal ma ne ko acca nan dem ñu ñëw nga taxaw ñoom ñaar signature de contrat Papa Sow ne ko dinaa dox sa kaw dinaa la duma dinaa la daal ma ne ko dalee nax mu ne man loolu lay xaar ñu dem mu taxaw di ko xaar Papa Sow di ko nelawal di ko nelawal di ko nelawal ba mu perdre connaissance ñu somb ko te yëgu ko mais kon soo taxawee ne ma ba question kii ban question laa koy posé kii soo bëggee sax ma wax la kii daal soo bëggee ma wax la kii daal kii combat ak Baye Mandione Ngagne Ndiaye moo ko njëkk a taxawal ci plateau 2STV ma ne ko Ngagne Ndiaye looy def nii mu ne ma fii combat mën na fee taxaw Bathie Seras ak Modou Lo taxaw ñu génn Baye Mandione saaga ko ne ko soo ma jéemee dëkk suñu génnee ma duma la ñu génn ma ne ko di nga bëri ak moom ndax Ngagne Ndiaye toog na combat bi ba pare kii lu ma koy laaj kii lan lay wax ci moom kii lan laa mën a wax ci moom combat bi du woon bii de kii la woon ak Ama Baldé yow laay wax le journaliste kii la woon ak Ama Baldé mais xanaa kuy jàpp ci doo faale jàll Ama Baldé moo daan Papa Sow kii toppat Ama Baldé di ko sëkkatal xanaa xamoo ne avance Ama Baldé ak Tapha Tine moom nañ wax Papa Sow ak Siteu xamuloo loolu gëstuwaatal lamb gëstuwaatal lamb Mamadou Ibra Kane maa ngi lay nuyu prix gël maa ngi lay nuyu fii nag lañ déggee Pape Abdou Fall waaye su demee diggante Ndiandokou mu dem diggante Koulingi Diagne ak Kon Diack mu dem diggante Kër Cheikh Malouba foofa moom du fa dégg Pape Abdou Fall prix gël la fay dégg wala pas allemand léegi nii waaw dafa mënoon a football am doole ci biir ci waaw moom Pape Abdou Fall dafa mënoon a football maa ngi nuyu bu baax di jàngee ko bi nga xam ne day soldat di dafa rek dem na ba président des amateurs di génn ci loxoom nit ñi dawaat dabu ci ko amateurs yi daan na yëf yi na ngeen xam ne tout jàngee ko moo tax jël ko joxaat ko maa ngi lay gërëm sant baax Mamadou Ibra Kane maa ngi lay nuyu baax Pape Abdou Fall maa ngi lay nuyu baax yéen ñaar nag na nga tey bu baax de Siteu kii na nga tey bu baax guddi bukki la dàq ko taxul mu génn sa gétt yi muy def yëpp day simile ak di nooyal mais su at bi sifflé buntu bu mu jaar rek lay na nga tey bu baax a baax a baax yow Papa Sow moom mii fi mu ne la daloon Balla Gaye moo ko dal fi mu ne yaakaar ne ku mu gis moo la mën ñam na MMA te MMA sport la boo xam ne tout est permis MMA ñeme woo ko def ñeme woo koo def MMA bu nekk te ñam na MMA kon il est très dangereux